bakkanam bu ko mayee ba mu fekkee élection yi. waaw suñ borom dana ko may ndam. bu ko bakkanam man nag waxi olof laay wax. Sonko fi mu ne ñi ko wër. waaw nañ ko sàmmule bakkanam. mi ngi def risque de. mama bii. ah. Sonko. Mara yaa ngi soppi. ñi ko bëgg. waaw. puisque damaa xam li may wax damaa xam ne ñi ngi ci tànkam. te la ma gis mu koy diir. waaw. Sonko daam lu naan ko nii. Sonko naan nii mu naan ko nii. affaire dana xaw a xoromu nag. ndax man saa su ne bu ma leen di wax day xaw a nuru ay yëf. mais day lu dëgg. la ilaha illallah. Sonko ñu ko wër. nañ cee sécurité am. bu kenn xamante fu muy fanaan. ah du yoon ñuy xam Ousmane fi muy fanaan. ay li ma gis. tée leen ko bu dee da ngeen koo bëgg a fal. ndeysaan. fii ba 2024 nag moom. coow wa jeeg mal tuq si affaire dana mel tuq si bënn saañ ba réer moom. en tout cas xale yi am nañu. te damaa gis bolok boo xam ne jóg nañ. waaw. riir bëgg a wuti ci palais bi. di jàkkaarloog ay oto. daan di njuuy oto yi. mel ni ku fa denc mel ni xale bu denc ci bërëb mu raake. moo tax réew mi nañ dalalaat xel yi. yëf yi tàng na te wóoratul. la ilaha illallah. maa ngi ñaan. kilifa yi buñ ci teelu ta wax. yëf yi fa muy jëm du neex. léegi luy solution bi fi mu toll nii. borom kër yi nañ def sarax fi mu ne ak réew mi. te yàlla rek tax. réew mi tàng na affaire Sonko nag. bëgguma di ci digg yenn xale yi di ci wax. ah. waaw ba ma ciy wax ak ba ma ciy gis ñoom ñëpp dañ maa jàppoon ku dof mosuñu maa considéré. dañ cee teel a wax de. bi nga ci njëkkee wax de kenn déglu. dama koo teel a gis. mu ngi ci réseau yi ñëpp ko gis nag jërutul sax wax. kon tey bu ma ci waxaatee lii. yàlla na ko yàlla teel bakkanam waxi olof laa leen wax nag. en tout cas la jël na gars yi 8 la moom. lëj-lëji 8. li ngeen gis ci saayir si nii. li ci baatin bi ëpp doole. waaye Macky Sall bis bu xoolee bañ tàccoo ko fii. wallaahi tame dana ko fi buum. Alpha man mas ngaa fekk sama problème. maanaam fu may jaayantee takk ndigg li fas yéenee jëflante. maanaam fooy ruubee daal. waaw fu mu nga xam ne dama jóg uniquement pour taal. pour yàq. non yow doo yënga yow doo def loolu. Sonko def leen ko ni ko yàlla def mu noppal leen. ah bon. lii mooy li gën a oyof. dama ne sama waxu démb mooy sama waxu tey. Sénégal bu tàkkewul ci Ousmane Sonko dootul tàkk. te Sénégal am jàmm mooy. ñu tegul luwaay ci ay normes jéem a doxal réew mi. man nag. yow bu ma la déggee daal mooy Macky daal dafa war a arrière jox Sonko mu toog. du arrière de du jox Sonko mu toog de. na wëyal nguuram doxal ba ci kanam. waaw. ku nekk say loi ak say àq ak say yelleef ñu jox la ko. mars nga yàqoo. waaw. boo bëggaatee nañ la jox nga mars yaa ciy sonn yàq say nit. lu ci jar jàppi nit ak ñoom amat ak ñoom ñeneen ak ñeneen. mais mars bi ñu tere nit ñi loolu pour lan la. nit ñi nag. waaw ñu leen di xoqatal. jàpp ne. waaw kenn génnul wala kenn du mars. kilifa yi wax leen ci lii. mais tamit sëñ Mara xale yi tamit mars bi ñuy def di yàq dëkk bi di yàq est-ce que du loolu moo tax président tere leen mars. Sénégalais moo bëggul du ko def. mais fi ne bu ñu ñëwoon mars leen kenn du dem. nit ki ñoo bëggul ku ñuy xoqatal wala ku ñuy jaay doole. loolu ay conseil la pour Macky. pour Macky Sall man nag maa ngi dem man sax damaa sonn fi mu ne gis nga. toogal ñu waxtaanee ko rek. am na bis buñ joxee. danaa ci génn def vidéo. waaw bu boobaa maa ngi woo site internet yëpp ak waa dëkk bi. waaw ñu gis man ni may marsé nag ku bëgg a gis sëñ Mara muy mars. la kañ la joxe la 27. di ngeen ma gis nag ma takk jàjj yi. mars wàcc ci terrain bi nag. rëppatal ànd ak gars yi. est-ce que da nga yaakaaroo duñ la def ni ñu defoon sa waa ji. kat ji. Ousmane. Sonko. ah moom dañ ko. ñëw ci kër gi kii ma. collecté man duñ xam fu may fanaan maa ngi tëj. ah bég naa. bu kenn toj bopp kenn. bu kenn yàq. bul taal benn station. ah te boobaa yëre yu weex yi na ëpp sax yëre yu xonq yi. mars bu ànd ak personnalité daal. waaw sol man garaam bu weex laa bëgg a def. di lëf lëf non suñ maanaam dafa bu ruus mars ruus la di wala. man soluma ruus nag jërëjëf.